Monument Ndianda Général bu Diarrakh ndeysaan deuxième demi-finale ndeysaan fi lay xewee fi ci Njaanjaay Wolof waaw Général bu Diarrakh moo leen jox ginnaaw ni Monument Ndianda ngeen jàkkaarloo deuxième demi-finale poids léger noonu la demee waaw da leen Etienne Diouf bu ngi xaar final ci daan ñoom ñaar moom ngay am Généralu Malika Général bu Diarrakh bu déglu arbitre